alquran buñ ko dee jàng Ahmad ibn Hanbal bi mu géntee gis yàlla daf koo laaj ana lu la gënal ci jaamu la nit ki la muy def ngir di la ko jaamoo lu ca gën lu la ca gënal mu ne ko xanaa jàng alquran mu ne ko xanaa kon di jàng alquran fekk nga xam maanaa yi mu ne ko xam comme ñàkk a xama ci yam jàng alquran rek nga xam ne kon alquran boo xamul maanaa yi itam boo àndee njàpp tiim ko mu wóor la ne wax yàlla ngay wax sa xol bi tiit ndax ree gi xam ne moom la alquran rëy fonk ko foog bi nga xam ne moom nga war a fonk sa waxi borom nga di ko jàng xaraf wu nekk njëndi la ca àjjana xaraf wu nekk kër la ñu ne waxuñu bismillahi rahmaani rahimi bismi xaraf la laahi xaraf la rahmaani xaraf la déedéet baa bi la ñu wax ne xaraf la siin si xaraf la mim la xaraf la kon alquran ci boppam la ko tàmbalee ci fatiha jaar baqara bi ngay agsi ci suratu naasi xaraf yooyu yëpp xaraf bu ci nekk bu fekkee ne yaa ngi jàng alquran te gëm ko jox ko worma ji nga xam ne moom la yeyoo xaraf bu ci nekk ngi lay ñaanal boo xamee ne nag yaa ngi def lu la neex ngay jàng alquran te joxuloo ko worma ji ci war màggaloo ko ci sa xol jubluwoo penku ànduloo njàpp ànduloo ko dal ànduloo tiitum xol teewloo yàlla ci sa xol xamuloo ne lii ngay jàng lu foor a foor la boo fa jógee lu la neex def xaraf baat boo jàng aay joo jàng mu di la rëbb aay joo jàng mu di la rëbb te waa ji def noonu salaatu ala nabi ak astaghfirullah mu ëpp njëriñ ci moom jàng alquran waaye alquran jàng ko farata la ndax mooy secret bi tee asamaan ak suuf waxtu woo xamee ne nit ñi bàyyi woon nañ ko suñu borom dana wàcc mbugal moo xam ne dara du ko delloo gannaaw te day matale mbindeef yëpp ndax bu ñu bàyyee jàng alquran wala ñu bàyyi digle lu baax ak tere lu bon buñ ci maasee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana wàcc mbugal te bu boobaa dana leen xiir ci jëmm joo xam ne dana leen teg lu seen fit attanul te ñi gën ci yéen bu ñu tàllalee yàlla seen loxo di ñaanit yàlla du nangu mukk ñaan gi kon doomu aadama yi nañu saxoo jàng alxuraan te nañu saxoo digle lu baax ak di tere lu bon di fàttali ëllëg di fàttali yàlla jàngum alxuraan bi ñu laajee Imaam al-Xasaali kañ lay wàcc doomu aadama dafa ne jàng alxuraan du wàcc nit ki mukk feek benn diir bu gàtt la koy wàcc mooy bi mu nekkee ci xadratul quds nan la ca doomu aadama bi àgge du ki nga xam ne àgg na ci yàlla tax ñuy wax mooy jëmm ji nga xam ne teewlu na boroomam ba yëg ko yëg goo xam ne cëram yëpp tiit na ba nga xam ne xelam nekkatul ci moom jamono boobu nga xam ne ki daanu bay xaaju fa mu toll nga xam ne àndatul ak xelam mën naa daanu ci teen bi wala mu wadde ci fu kawe daanu ci suuf foofu xolam di toll ci diggante bu mu ne déedéet damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis mu naan doomu aadama bu ragalul dara lu dul yàlla du xiir dara ci kawam diggante boobu nag bu fa doomu aadama bi tolloo te mu xaal ci moom nga xam ne day daal di dañ bu fekkoon ne maqaamaam la daf cay sax ba faw bu fekkee ne maqaamaam la nag nga xam ne xolam day toll foofu du fa jóg mën naa jaar ci kaw ndox mi ci géej gi te du lakk mën naa dugg ci biir safara yi du lakk mën naa jóge ci kaw daanu ci jiital boppam te dara du ko jot diggante boobu nag nga xam ne diggante bu gàtt lay doon ci borom xaal ji nga xam ne dafa koy indi mën na fekk waa ji sax lu doon nit koo xam ne jege na yàlla wala am na xam-xam boo xam ne jegel na ko yàlla waaye nag xolam ci diggante boobu day ngëm goo xam ne day yëg boo xam ne leeruk suñu borom leer lañ koy sànni moom moo def carax ci moom boo xam ne diggante bu gàtt boobu dootu ci yëgati dara dootu ci xamati dara diggante boobu moom jàng alxuraan wàcc na ko waaye waxtu bu ci génnee daal dina war a jàng alxuraan nga xam ne al ismul azimul azam bi ñuy wax nga xam ne mooy secret bi gën a màgg ci bu ñu jox doomu aadama moom ak li ñuy wax asrul masun al ismul azimul azam boobu nga xam ne ci gën a foor ci nit ñi ci adduna ci jamono bi moom doo nga koy amee moom la ñuy tuddee al qutbul xaws moom doo nga koy am wala chaz nag mooy ku ñu beral loxo mën na bañ a doon mën na doon wàllu yu normal wàllu yu woo xam ne rek wu ordinaire la mën na koo am waaye bu ko defee loolu am rëcc rek lay doon waaye xutbul xaws soo ko war a am borom tur woowu sax bu bàyyee jàng alquran wala mu bàyyi salaatu ala nabi mën na yàqule kon salaatu ala nabi ak jàng alquran du wàcc nit mukk te benn julit waru ko bàyyi feeg yaa ngi dund waxtu woo ko bàyyee rek di am jot ci yow